jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Nar Fall mu ngi leen nuyu da amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waate géen mbokk yi ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yéen muy xaareen aljana ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ñu caab féeti ginnaaw yàlla suñu borom génnee ban dellu siwaat suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee nee na leen fépp fa actualité làmb nekk dinañ fa dugg waxtaanee ko ngir béggalanteeg ñi nga xamante ni mbokk yi ñooy safoo seen chaîne bi di Baol TV di leen wax rek ngeen gën di abonné tey partager vidéo yi tey bés li nga xamante ni mooy cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal ngeen mën koo gis waaye mbokk yi ku ne xam na ni suba incha allah dimanche le 19 novembre ki nga xamante ni mooy waa jàmbaar production ñoo woote fële ci arène nationale combat bu neex di dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Siteu ak Lac de Guiers 2 di wax ñëpp nañ ko waajal ndax journée la boo xamante ni ñëpp a koy xaar waaye ci diggante bi ñu am fi information boo xamante ni mbokk yi nee naa leen exclusivité bi Baol TV rek ngeen ko mën a amee ndax ku ne xam na ni démb Albourakh Events taxawal nañ combat bu neex di combat espoir war a dox ci diggante Liss Ndiago ak Pokola di combat boo xamante ni kenn xaar ko woon waaye Albourakh Events taxawal na ko démb looloo waral ñu déplacé wu ñëw fii ci Diamaguène fas yéene cee waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago waxtaan ak moom tam ci seen combat bi nga xamante ni ci leen jëm suba muy combat Tarkindaay Siteu Lac de Guiers duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo dugg moom ci waxtaan bi Liss nuyu nañ la siyaar waaw ginnaaw bañ sant yàlla sant Yeesu Kirist ak mu ram sel mi waaw ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu àdduna di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago rek di nuyu waa Diamaguène bu baax di nuyu diaspora bi quoi waaw di nuyu suñu jaay pël bu rafet ak suñu jaay mi affaire ak Mero Ball ak Maodo borom Italie ay Laay Kebe awa Kumba Dieng booy yëpp xam la di nuyu jàmbaar yëpp di nuyu diaspora bi ñëpp di nuyu booy yëpp ma fi waa tàng ñàng be waaw macha allah yaakaar naa Liss ba mu demee Espagne ba ñëw ñu ngi doog a gisewaat Liss dafa mel ni Espagne neex na waaw sant yàlla rek waaw ba mu ñëwee boobu la ñu ngi doog a gise quoi waaw mais sant yàlla rek démb gars yi toog yaakaar naa ñu gis ci affiche yi combat boo xamante ni kenn xaaru ko woon sa diggante ki nga xamante ni mooy Pokola combat bi yàgg nañ ko dox wala dañ koo dox ci saa si mu sotti. waaw combat moom mooy loolu waaw man moom lu ma ci am mooy am nga combat yaa Pokola la ma ñëw waaw mais naa espérer naa quoi waaw. mais xaaroon nga sa diggante ak Pokola. waaw man mbër laa waaw lamb laa fi nekk la may liggéey waaw lamb moo nekk sama kanam quoi keneen ku dul Pokola sax xaaroon naa sama combat man ak yow waaw man tamit loolu amateur yi bëgg quoi waaw sëñ Fallou. macha allah mais choix bi lan moo tax mu nekk Pokola wala ka moo ci choix bi. non du choix sax maam amaan tam dañoo daje si yoon bi rek man ak moom waaw ku daanu dem quoi ku daan dem ku daanu xaar waaw dañoo daje si yoon bi rek macha allah waaw. mais Liss xam na combat bi ak adversaire bi nga xamante ni jël na ko muy Pokola. non mbër la rek kon mbër yi ma daan bëral rek waaw mbër la kon mbër yi ma daan bëral waaw moom it am na combat quoi waaw. mais am na combat parce que yéen ñaar ñëpp ay jàmbaar ngeen mais Pokola ci bëre bi Pokola ci xeex bi Pokola ay combat am ku ko gis xam ne du yomb. waaw yooyu lu yomb baaxul lu yomb baaxul sax si góor quoi waaw pour man lu yomb si jigéen la quoi waaw te yomb sax si cere la jëm yaa ngi dégg ñun ay xale lañ man dama yoon bëgguma si dara loo xam day yomb wala day ay négocier wala affaire yooyu waaw man damay ñëw fëkk lu may def si sañ-sañ dem sama yoon waaw loolu laa bëgg quoi sama carrière man voilà. mais ñu gis combat bi defe naa discutation bi yàggut jékki rek ñu nañ combat bi taxaw na Liss Pokola combat bi taxaw. waaw daa taxaw kon ni ñu ko gisandooyee nii rek xam nga ñun moom ay mbër lañ loolu laa lay wax nii. mais lu ñun làmb la ñuy def waaw ñun làmb rek la ñuy topp keneen ku dul Pokola sax ñun xaarut nañ ko quoi. voilà kon bu ñëwee moom nii sant yàlla dañ koy waajal ak ànd ak suñu mbokk ànd ak waa Diamaguène waaw dem jëli ko rek. combat bi taxaw bett na la wala bett. dara bettu ma waaw man moom sama laaf dara bettu ma voilà dara bettu ma waaw. mais adversaire bi nga am muy Pokola Baldé Liss Ndiago est-ce que mos na am adversaire bu mel ni Pokola. waaw man sama laaf lu ma dund moo gën a pire Pokola Baldé waaw mbër la kon mbër yëpp rek. waaw moom am na combat moom am nga combat bu mag. waaw danga doon làmb yaa ngi doo koy daj. voilà mais mu bokk ci famille boo xamante ni mun naa ni kër ga moom macha allah kër ga làmb la maama mbër la mu ñëw fekk ay nijaayam di bëre ñëpp di bëre mais mos nga dajeek mbër moo xamante ni famille mbër lañu. waaw man ñooñu ji si bëre ñooñu ñëpp waaw bu ñu bëggee ñooñu ñëpp ñu garder ay ngem mu téye quoi. ñu nekk ci kër gi ñëpp. waaw ñoom Saka ak ñoom. waaw ñu garder ay ngem ñoo ñëpp téye moo ko daanee après ñuy ñëw par benn bu leen neexee quoi.
mais Liss man confiance bi mu am ci bu combat bu taxawee loo wax mu ne. waaw ñun ay xale lañ te làmb rek lañuy topp. waaw ñu leen lu làmb bëgguñu. yaa ngi dégg. voilà te ay góor yàlla lañ ay jàmbaar lañ waaw. waaye ñun góor mënuñu. macha allah mais suivre nga Pokola sa adversaire. waaw suivre comme yàgg naa ma seetaan moom tamit yàgg na ma seetaan. voilà moom am na combat moom laa la mën a wax quoi. waaw jarul ñuy sori si wax ci quoi parce que waaw li ci kanam des na quoi. mais bëre bi muy bëre arrangé na Liss. moom am na combat laa la wax. mais bëre bi muy bëre arrangé na Liss Ndiago. mooy la moom am na combat. ñu koy xam na ne am na combat ndax Alburax taxawal na ko démb mais ku xam Pokola xam dafa ñeme dóor du ñu bëri nee na sax du yëg dóor te Liss ku ko xam ne xeexkat la bëre bi Pokola di bëre arrangé na Liss wala arrangé wul Liss. waaw ba jour ba yàlla nañ si yàlla yóbbu jàmm salaam. waaw moom du yëg dóor quoi. waaw bërekat la champion la ndaanaan la. waaw dañ ko koy nangul. waaw mais maanaam mbër bi ak mbër bi mu daan bëral bokkul. wallaahi fa laay wax ak yow. mais Liss Ndiago yaakaar naa ba muy dem Espagne waa jàmbaar ñoo ko yóbbu woon ñu bëri doon xaar Liss Ndiago waa jàmbaar tëgg combat am malheureusement ki nga xamante ni mooy Alburax di Baye Ndiaye ñëw taxawal ko waa jàmbaar doon doon dox combat Liss wala. waaw man moom lu ma ne man làmb laa fi newal quoi làmb mooy sama métier. waaw samay ménager samay staff ku ñu pare nag kii la rek waaw pour man kooku la quoi voilà man dañ ñaa ma defal ma def bàyyil ma bàyyi quoi waaw amaan tamit loolu la quoi. waaw jàmbaar doon nañ démarrer sa combat. non non non. waaw. Alburax ak ñaata adversaire la tegaloon à part Pokola. non man moom mooy loolu sama ménager Aliou Ngueye samay staff waaw dañ ma ne combat bi bëgg nga ko la ma ne na ñëw ñu bëre. voilà parce que booy am nañ combat quoi. voilà te jot na tamit ma wane sama bopp. voilà Pokola champion la. waaw si moom laa mën a wane sama bopp. voilà. mais sa dernier combat kaawoo la de. waaw loolu yëpp làmb la rek. loolu yëpp làmb la maanaam tamit dernier combat bi ngeen gis. waaw li ci kanam lu ñuy gën di dem ngeen gën a xam kan mooy Liss waa. waaw te combat bii nii la moom su waay si yéen ñëpp maanaam si ngeen may gën a xam quoi. waaw. mais su ma déggee ba ma déggee dem promoteur mooy combat bi su ma juumul du grand combat spécial lañ ko bëgg a def wala Liss pare na pour bëre spécial. na nekk premier combat. bëgg a bëre rek. waaw. macha allah am na solo. pour wax nga man làmb sama métier yi ngay wax nii yëpp bàyyi ma ko xel ay grand combat la. waaw spécial la baax na. Alburax tëggal Liss Ndiago lan la def ci moom. lu mu def si moom mooy sant yàlla rek. parce que déggoo ma ñun ay xel lañ te borom karaw bu ñuul lañ. borom karaw bu ñuul waaye dara jomm la ko waa. waaw ñun toujours déggoo ma ne man lu am rek dama naan yàlla la ko waa. voilà lu am dañ koy sant yàlla. voilà suñ fàllu rek di leen jaajëfal tamit waa Alburax. waaw ñoom luñ si bëgg nii ñoo xam yàlla na ko yàlla mottali ko waa. mais su ma juumul sa adversaire duggoon na ci tarkindaa yi de. waaw déggoo ma ne la man ku njëkk ak bul laal. képp kuy dugg jàmm gën. boo njëkkoon si Liss doo dugaat. voilà. mais lim def ki nga xamante mooy bul laal di sa mag da nga pare pour fayul ko. non loolu làmb loolu ñoom ñaar. waaw yàlla def na moom la may ndam si bul laal. voilà mais dama la xamal ne ñoom képp kuy dugg biir jàmm gën di mbër. voilà boo doon yebee rek daa fekk jaaroo si Liss. voilà. jaar ci Liss doo laal keneen. macha allah boo laalee keneen rek ñàkk jom la quoi. Mbadou la ngay wax Baye Ndiaye ak waa Alburax Events ñi nga xamante ñoo taxawal sa ko. waaw waa Alburax dama leen jaajëfal rek. di la wax ni maanaam tey jii waaw gis nañ seen liggéey quoi. dañ leen di gën a jaajëfal rek. di leen wax ne gaan nañ gën a jàpp rek. waaw gis nañ lépp. waaw yàlla na yàlla mootali rek. waaw luñ si bëgg yàlla defal leen quoi. waaw tamit di wax tamit waa Pikine jàmm gën la quoi. dër bi la tëgg Pikine jàmm gën moom lu mu tëgg sax da koo desee xam. waaw dër bi nga tëgg Pikine jàmm gën. Liss Ndiago Pokola. te waaw man lu may wax rek mooy ma waa jàmm gën duñ soxla benn dër bi. muy tagee si man quoi. voilà. dana wax à chaque fois jàmm gën Pikine day mel. waaw dër bi la. dër bi la quoi. surtout combat bi moom da cee raw. Liss Ndiago Pokola combat espoir boo xamante ni ku daan dem. nañ waajal bu baax rek. nañ waajal bu baax. macha allah. war na alxuraan. mais yaakaar naa yéen a ngi wàcc suba. sama ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Siteu la dëgg. Siteu la dëgg ñu ngi koy waajal bu baax. di naan yàlla Siteu yàlla may ñun ndam jël bu set wi si bon benn wérante. waaw nga gisee la dëgg. pare xanaa. la dëgg moom pare na. na pare waajal laa la wax. waaw. mais moog Siteu la nga ci gis Siteu gars yi nee na la dëgg ko ëpp doole. waaye doole amul waaye nga xam ne doole ëpp doole comme. Liss gisul ni Siteu la dëgg ko ëpp doole. waaw koo ëppul doole ñetti yoon mënoo ko def lu ko neexul. ëpp ko doole ñetti yoon. waaw jeex na kon
Siteu la de Guiers ëppul Siteu doole ñett. Siteu mun na daan la de Guiers laa la wax nii wala de Guiers ñibbi sax te du comprendre. waaw Siteu mun na ko daan ba ñibbi te la de Guiers du comprendre. kon jaaxal jàmm gën koo wax mu ne Siteu mun na ko daan ba ñibbi te du comprendre fan lañ ko teg. parce que naa yoo xam lu nekk Siteu rek. la de Guiers daa Siteu bu bëre bu Siteu yorul wala fit bu Siteu yorul wala da gën a leneen ak leneen. mais doole. waaw doole amul waaye amul doole la de Guiers man ak moom rek tey jii bu lu ma bëggul mu def ma ko du ma ko def. yow mi waaw. mais lan lan mën a xaar suba ci Siteu. li ñuy xaar mooy ñam ñëw wuyu si ko. waaw ñu ambiance bëre si fulla ak fayda yàlla suturaal ñu may ñu ndam. mais Siteu ñeme na xeex ak lan. xeex moom ñëpp na leen favori xeex bi la de Guiers ko yor. waaw li yow nii du sax wax ay su nga xam Siteu ñëw na xeex la de Guiers. Siteu xam la de Guiers la pëngseur di waalo. ñu dem ba jël avance am kay ñeme nañ def leneen lu dul xeex sax. waaw la de Guiers na waay ay mboqam ñëw wuyu si. waaw ba suba incha allah bañ fekk ko estar rek. mun nañ xaar mu gaaw. lépp mun na gaaw mun na yéex lépp. waaw damay wax la de Guiers tamit na ñëw bëre ñaara koy def. waaw parce que ñun dañu entraîné suñu mbër ba ay 4 mois 5 mois ñëw di ko asalaw si benn jour. waaw lu ñuy def lu ne dañ koy xoolaat. waaw ñëwal nga bëre ñaara koy def. waaw mais ñu gis seen face to face ñoom ñaar Siteu ñeme gi nga xamante ni ñeme na ko la de Guiers di ko wax lu ko neex la de Guiers ñu gis ni day mer ci combat bi. loolu bëgg mu ragal ko. non bëgguñu mu ragal mais ni mu ko. la de Guiers rek li mu def ci làmb. non la de Guiers lu mu def si lamb si. pour man da ko war a neexal ba daan. la de Guiers ñu fi daan rek la fi Siteu daan. ñu fi daan la fi Siteu daan. kese Zos la fi daan Siteu daan na Zos. Papa Sow la fi daan Siteu daan na Papa Sow. ñu fi daan rek la fi Siteu daan. ñoo mais bokk sa warta naxanteeg moom neexal ko ba daan ko. waaw la de Guiers daa mer de jamono. bataay Siteu la si lal bu meree tamit Siteu mer fu muy mujj. dañ koy waxtaanee rek. na waajal ñëw ak ay mboqam. di ñaan yàlla suturaal ñu ko waa yàlla bu ñu cet jiitu esat waaw yàlla may ñu ndam. di wax waa jàmm gën yëpp nañu waajal. Liss Ndiago Pokola taxaw na. waaw lambu dër bi Pikine jàmm gën la. waaw day daw rek amul arrêt. waaw mais Liss fii lay waajee wala day voyage. footballu mbuuba la ça dépend lu mu lay rek lu lay def. footballu mbuuba la. waaw bébé Liss a ngi borom mafia CFA bi borom alaaji Paate mu ngi ñëw na ko gars yi bàyyi xel. waaw Liss bu Yoff tamit mu ngi ñëw. waaw Liss 2 mu ngi ñëw boo yëpp a ngi ñëw. waaw mais Liss léegi bari na de. waaw dama bëri mais sant yàlla rek. lan lan gis la sa diggante ak ñoom lan la ba ku jug tuddee la bopp. sant yàlla rek man ak ñoom ñoo far quoi. waaw di leen delloo message tam di leen nuyu ñoom ñëpp képp kuy sama tooma rek ak foo mënta nekk maa ngi lay bëggee bu baax. di la wane gënal entraîner gënal suul tànkee. waaw parce que man maa bëgg sama turandoo di entraîner toujours. waaw di si nekk toujours. foo leen nekk foo maanaam bu ma leen déggee bu ma leen déggul. da ngeen di liggéey toujours rek. waaw suul tànkee waaw. mais combat amagul date bi bu jegee arrangé na Liss. bu doon suba sax baax na. bu doon suba. baax na. pare nga. waaw. macha allah. Liss lu muy tàggoo. waaw tàggoo mooy di woo ñëpp. di woo Laay Kebe. yaa ngi dégg di woo Asu borom Pikine. di la wax ne jël naa ko. Asu borom Pikine jël naa ko. waaw. yaa ngi dégg di woo képp kuy jàpp Liss Ndiago suñu papa Pape Gueye. di woo suñu staff ñëpp di woo suñu waa équipe tamit di woo waa jàmm gën. di woo képp kuy bëgg Liss Ndiago di woo diaspora bi yëpp di woo mafia tàng ñàng yëpp. di wax ne Liss a ngi ñëw. waaw di nuyu waa Gambie tam bu baax ñoom Paate ak ñoom Alu Boy yëpp di bëggee ñëpp ko waaw. am na solo mais Badou dafa mel ni gars yi dañoo yàq. di sant suñu yaay Fatou Sow. waaw Fatou Sow maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. day sonn si ñun dañuy jàppale bu baax a baax dañuy taxaw bu baax a baax Fatou Sow ñoo lay bëggee bu baax di la nuyu di la wax tamit waaw yàlla na yàlla may gudd fan ak wér nga yàgg fi te wér lool waaw. macha allah mais Badou dafa mel ni gars yi dañoo yàqamti woon combat bi de. gars yi commencé nañoo dal ci kaw. nga bu wér. Liss Pokola taxaw na de. waaw Pokola du tàpp làppa fi ñoo xam ne ku dee say dox a jeex wóor na see bërë Pokola du dërëm du tus. macha allah mais combat bi yaakaaroon nga mu am. non combat bi mooy loolu sax Pokola tel koo jël defaral ko jàll ci leneen moo gën. waaw Pokola dawul suñu yaram de. dawul seen yaram. non non musul daw suñu yaram. mais adversaire bu mel ni Pokola bu ñu waxantee est-ce que mës ngeen ko am. waaw Liss bëri naa ñu gën a xarañ Pokola ci bëri te Pokola tamit xeexam demeewul noonu quoi Pokola maanaam dañu ko jël pour teel a tëj lamb ñoom xam nañ li mu gën a dem tamit xam nga gars yi naan lamb la ak du lamb li ki tey jël frein ko xool ñu suñu kanam quoi billaahi mais teguñu ko sax bët lamb bi mu taxee ma dafa maa bett sax mooy loolu billaahi. pour yow Liss ñeneen lay jël. non pour man Liss mooy loolu yaa ma gën a xam billaahi. macha allah mais lu mu def yoon la quoi ndax Pokola fu ñu jël ko xam nga teel ko frein dem suñu yoon quoi barke yàlla na Liss tamit bu bërul ay morom du bëre keneen xam nga day teel daan ay morom ñu xam ne kii lii la mënee foo ma wane boobu ci ay moromam quoi noonu la demee. ban message ngay lancé waa Pikine. non
nañ préparé xam ne Pokola mi ngi doog a am lamb dégg naa dugal na jàmm gën nag am fi lu fi am mais na jàpp ne dee naag jeex naa yam billaahi njaago bi la am tey tàng ñàng yi day daw rek alias Zakara Ndawe la billaahi nice am na solo siyaar naa la waaw delloo ziar na ma la di nappe di taxay noir fii tàng ñàng yi la Pokola liis loolu dawul suñu yaram benn jooy la rek barke sëñ Bamba sela nga Pokola Dame Suger waaye yow déggoo li ma la ardo moo ko gën a tàng ay ñoom naaru sogas seetaan nga Pokola ak serpent seetaan naa ku ne kii Pokola bul laal daw bu laala ko mën da see dar rek ku toog 6 ans bëréwul barke sëñ Bamba caatu jàmm gën la am nag waaw njaago yi yaakaar ko mais mu duggoon ci tarkindaay am lu mu fi def war fee duggaat fii lay terere nag day feree nag billaay wallaay kii maanaam amul dugg dagar amul frein amul dugg dagar fi nga ko teg mu daw lii day daw rek de du kii moo koy téye lan lañ mën a xaar seen diggante liñ mën a xaar maanaam jàpp daan boo àndee bagaar fekk ko fi boo àndee bëre fekk ko fi kii maanaam mbabat bëri naag ñu ne kon kii dawul sax suñu yaram benn jooy la Pokola it mbapat bëri naag ñu ne de bëri naag Franc de yow doo xool déggoo li ma la wax kii mooy fils de Jésus sëtu Mariama paquetu joor kayit bu taw noo miske di def vëpp bi kii sëñ Bamba li ñuy wax Pokola maanaam benn combat bu dul lis quoi bu bokkut ak jàmm gën yàlla na ko yàlla may ndam mais bii day ñaax incha allah bu neexee yàlla loolu kese la billaay yow